asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar leen fàttali yéen a ngi seen canal sama xalaat TV ñu si daal professeur Ousmane Ndiaye muy borom Boga Bio ci rubrique nga xamante ni mooy sexualité sexualité tey bi nag xam naa rubrique sexualité nag léegi mu war a jeex parce que ñu ci bëggoon a waxtaane parce que extrait ci cappaandaw li ndax dafa nekk thématique boobu dafa xaw a sensible du lépp lañ ci mën a waxtaane li ci jëm ci côté médecine côté faj yi nit ñi war a bàyyi xel ak yooyu yu si bëri professeur traité na ko fii ci scène bi ku ko bëgg a xam nga toppaat vidéo yi ñu defoon joxe na ci ay conseils te ñu war a toppatooy seen bopp ci wàllum sexualité pour feebar yi ci am ak yu demee noonu yëpp def ñu ci ay vidéo voilà léegi nag duñ continuer di ci def ay vidéo yoo xam ni dafay dugg ci perversité comprendre ko voilà parce que objectif bi mooy wàllum faj ak wàllum sensibilisation mais pas def comme ñenn ñi ñiy def di wax ci sexualité noo xamante ni lu pervers lay mujj nekk te loolu taxul du suñu objectif quoi waaw loolu la kon ñu xamee ko noonu bu ñu ko arrêté rek ñu xam ni liñ ci waroon jàngale daa egg si cappaandaw li voilà voilà kon professeur bëggoon nañoo xam mariage précoce ndax ci wàllum santé xam na liñ ci wax ni ci wàllum santé la ñuy wax voilà ci wàllum diine yeneen débat mais ci wàllum santé ndax lu baax la wala baaxul bu fekkee baax na lu tax bu fekkee baaxul tam lu tax waaw sëñ Pape ñu ngi lay nuyu di la ziar donc mariage précoce am na ci baax na ci benn côté bon na ci beneen côté exemple bon côté bi mu baax rek mooy que ni xëy na di nga teel a protéger xale bi ci benn côté exemple xam nga ne fi ma waxee nit ñi dañ ko comprendre wala déet maanaam bu fekkee xale bu jigéen la exemple nga xaw koo teel a maye mooy ne ni mucc na ci yenn caaxaan yeeg yenn fooy yeeg yu demee noonu maanaam léegi mu ngi jëkkëram comme naa lu bëri mën na ko bañ a daal xëy na donc xëy na foofu la xaw a amee kii tuuti bu dee ku góor gi tamit la même chose xëy na normalement jox ko benn responsabilité comme ni mooy ni nga wax sànq rek daanaka bu dee góor ñi duñ ci waxtaane lu jëpp ci côté ku jigéen ki la ñuy waxtaane mais góor tamit boo ko teelalee takk jabar loolu mag ñi daan wax da koy war a yokk jom ndax xam na ni am na responsabilité bu nekk ci kaw day dootu nekk di taxawaalu normalement di fu nekk mu jëm mais nag mariage précoce buñ koy wax tamit foog ñu xam ne ñun fi ñuy waxee mooy ci côté santé donc day fekk tamit loo xamante ni tamit ñi ñuy maye bëggante nañ maanaam nekkul mariage forcé wax ñu loolu maanaam ñi ñuy maye dañu leen a teel a maye rek mais xëy na bëggante nañ wala yu demee waaw baatu précoce bi waaw précoce am solo waaw kay mooy loo xam ne dañ koo teel a def ba mu ëpp waaw loolu la rek mais waxuñu loo xamante ni dañ leen a forcé donc mën naa am ñoom ñaari ñëpp bëgg nañ nekk nañ ay xale ñu teel leen a may mais tamit foofu mag ñi dañ daan wax ni sëyu xale mag ñaa cay jàpp exemple parce que amuñu yenn maturité yi ku nekk day def erreur mag sax day def erreur li ma benn góor waxoon rek ni ma boo takkee soxna jigéen ñi bis ba ne ñu def lu jar fase exemple parce que jigéen ñi bis ba ne ñu jar def fase mais nag yow yaay am sa xel ak sa mat fexe noo leen téye noonu bañ leen a topp donc kon noonu lay demee donc loolu mooy benn avantage bi mooy di nga leen protéger ñoom ñaar yëpp ci ñu bañ a duggaat ci yeneen caaxaan continuer parce que ñu ngi ci néegu sëy normalement bu fekkee ci normal lañ ko teg mais beneen biñ ci teg bi nga xamante ni ci wàllu santé mooy inconvénient yi nag te mooy danger bi mooy que ni foofu boo gisee tubaab bi di ko xeex luy demee noonu lañ cey bañ mooy que ni ku jigéen ki surtout su fekkente ni parce que moom mooy am grossesse moom mooy nekk en état de grossesse su fekkee nekk na en état de grossesse jël na ci ëmb boobu xëy na te mu nekk xale mën na dem ba indil ko jafe-jafe mën na ko sax bañu indil jafe-jafe bi mën na ko exemple quoi la ñu wax donc surtout bu demee bay accoucher wala yu demee noonu mën na am ay organe am matul wala yu demee noonu donc mën na ko indil benn danger bi ñu bëri booy gisee ñu ci bañ lu mel noonu loolu rek lañ ci dàq donc bu demee bay accoucher mën na ko indil ay hémorragie wala ay fissure comprendre nga parce que xëy na organes yëpp ni mu waroon a développé wu ko mën na ko dem ba indil ko mortalité ñaanuñu ko yàlla exemple donc loolu mooy problème bi donc day den parce que ni mu nekkee mariage précoce noonu la grossesse bi di nekkee grossesse précoce mais ci wàllu santé nag la ñuy wax waxuñu ci diine tamit il faut ñu bàyyi xel waxuñu ci aada waaw parce que li ma wax nii tey am na loo xamante ni boo ko tegoon ci diine contraire bi ngay indi donc teguñu ko foofu comprendre nga mais dañuy wax ci wàllu santé rek wér-gi-yaramu doomu aadama bi donc loolu koy indil donc mën na ko indil jafe-jafe yu ndawaan yooyu surtout moom ku jigéen ki su nekkee en état donc loolu lañ ciy ragal donc mën na koo tamit beneen bi tamit mooy mën na ko yàqal njàngam exemple
parce que comme que xale la ñu teel ko moyen njàngam mën na teel a yàqu te bu teelee yàqu xëy na mënoon na nekk quelque wala quelqu'une boo xamante ni xëy na tey mën njàngam mënoon na gën a avancé xam-xam bi mu waroon am bu mu waroon taxaw am ko waaw kay dootu ko am fan koy fa lay yem déjà donc loolu aussi ci inconvénients yi la bokk donc loolu mooy problème bi mais à part ça bu dul loolu donc amul yeneen jafe-jafe yoo xamante ni nit ki mën na ko am mais tamit comme ni nga ko waxee tamit ñu noonu lay amee ci wàllu ku góor ki tamit waaw parce que ku góor ki tamit parfois bu ñu ko teelee may soxna xëy na am na yoo xamante ni yu comme ni ñu koy waxee rek ñun suñu jamono ji jeunes yu bëri li ñu waroon def bu nga teelee may soxna xëy na dootoo ko mën def yenn foyer yu demee noonu mais tamit loolu du inconvénient en général donc inconvénient la ci benn côté parce que li nga waroon a am nga léegi am nga barrage am nga si soxna ngay toog nga yem protection la léegi nag bu ko defee nag yow bu fekkente ni nag tu es responsable te la taxoon mag ñi naan ko def muy loolu muy teel la takk jabar muy pour nga teel a am jom xam ni léegi am na responsabilité boo xamante ni ñëw na ci sa kaw mooy ku jigéen ki parce que yaa ko jëlee kër yaayam kër papaam indi ko donc responsable dundam ak lépp ci yow la war kon am nga beneen responsabilité kon normalement yow waroo nekkaat di tal leneen war nga tal lu mu dundee war nga tal lu mu sol war nga tal lu mu lekk lu mu naan ainsi de suite loolu yow la war te loolu bu la waree nag kon amatoo temps taxawaalo foog nga dem liggéey yi gis nga moo tax mag ñi daan wax ni teel takk jabar yàqul góor parce que daf koy yokk jom jom mu liggéey loolu lañ naan kenn du ko def di ko rëy waaw kay kon professeur yaakaar naa loolu leer na bu fekkee am na loo ko bëgg a tëjee loo si waxaalu ñu ko wax ko ñu tàggu gars yi waaw mais tamit ci benn côté yàqul dara comme ni nga ko waxee rek maanaam teel a takk soxna moom bu dee ci wàllu góor moom ci côté góor gi nag lañ gën a wax moom yàqul dara peut-être que risques yi gën a am ci côté santé moom mooy ku jigéen ki peut-être foofu la risques yi gën a nekkee mais bu dee góor moom parce que grossesse bi waaw kay pour grossesse beeg accouchement bi peut-être foofu lañ fi gën a xalaat mais bu dee góor moom xam nga tamit toog ba am 40 ans 30 ans doo ko takk jabar tamit baaxul loolu tam problème la te léegi dafa bëri waaw parce que ndax manque de moyens itam moo ko gën a yokk quoi am na tamit lu ñu doon def loo xam ne baaxoon na maam ñu teel a maye mais duñu seq dara ba dëgër waaw loolu lañ ko daan def ñu maye ñu am 14 ans par exemple tey mais ku nekk toog sa kër ñu la yar mais xam nga ni diw mooy sa jëkkër kii xam diw mooy jabaram léegi ñu xaar ba ngeen ñor xomm ñu soog leen nag boole benn dëkkuwaay effectivement loolu tam stratégie bu baax loolu mag ñi daan nañ ko def waaw mais yooyu nag bëreetul léegi moom bu ñu defee farata gi jàkka jara gars yi ba moytul moom xanaa ñu sori yantoo peut-être waaw c'est vrai buñ ci yantoo moom c'est vrai loolu la merci beaucoup professeur merci jërëjëf ñu lay remercier ci leeral yi merci waaw di remercier itam ñi ñu doon suivre ci vidéo bi di leen jox rendez-vous vidéo bi ñëw incha allah jërëjëf merci